salaamaaleykum waa Sénégal tey nag ñoo ngi fii ci côté marché Ocass ginnaaw bi nu jógee best food bi nga xam ni di restaurant bu mag ci dëkk bii ci Touba waaye bi mu doonee restaurant bu mag ñu ni kan moo ko moom ñu ni ki ko moom mooy sëtub Serigne Bamba ñëw investir fii ci dëkku maam bi doomi Serigne Moussa Massamba ji Cheikh Massamba jur ko mi ci Issa Dieye mi ci guy texe mu am jom lool jànge woon ba ñëw waaye mu jël initiative bu rafet ni man damay liggéey day addiye nag buñ ko joxee dana jël waaye mu ni addiye balaa ñëw damay dem liggéey ñëw ubbi restaurant bu mag muy best food nekk ci ñaari Baye Fall fii ci Touba boo rombee ñaari étage tuuti macha allah di restaurant bu mag ñu demoon fa léegi jël resto ba def lépp ginnaaw bi nu jógee foofu nag moom yëmul dong ci resto bi muy jaayee bi mu defee loolu ba pare ku am màggal wala ceet wala loo mën a am ci àdduna day déplacé wu ñëw ak équipe am dressé la lu rafet ak loo bëgg ak noo ko bëggee kon bu ko defee damay jox micro bi rek soxna si mu daal di nuyoo. SMS Actu maa ngi leen di nuyu di leen ziar tey kontaan ci dalal gi ngeen ma dalal. kon bu ko defee dañuy jox soxna Wali rek. waaw nee naa sant Mbacke rek doy na soo toogoon Mbacke Balla ñu jox la àddiya ndax sa maama ko fi liggéey waaye nag nga jël initiative bu rafet ñëw liggéey rek tax laa jóg nga jël nag def lu rëy li Touba ñëpp bàyyi woon ci xel ñëpp ba tey jii ñëpp di ko gis. soxna si may laaj loo waral nga ñëw jël initiative bu nice nga jàng ba yor say diplôme te déggoon naa ci immigration ba nga ni dañu moon defe ko Dakar ma ni dama koy defe fii nga ni da nga koy defe fii sa dëkku maam bi lan moo njëkk a waral lu tax nga jël sa xaalis ñëw war a defe leneen nga ni yow da ngaa choisir restaurant best food. merci beaucoup sëñ Bass maa ngi lay remercier ci question boobu man ci sama formation auditrice là. Je suis diplômée en audit et contrôle de gestion à l'université Gaston Berger de Saint-Louis. J'ai fait là-bas 5 ans pour obtenir mon master 2. Après cela, j'ai obtenu mon travail, un contrat à durée indéterminée. Je travaille dans une grande société de la place. Mais togg dafa nekk loo xam ne sama passion la. Moi, je suis passionnée de cuisine. Togg dafa nekk loo xam ne dama ko bëgg. Dama bëgg togg depuis toute petite mënuma wax kii moo ma jàngal togg. macha allah defuma ci benn formation lu dul bi ma demee ba université ci laa def formation pour yenn cuisine yi mel ni cuisine italienne cuisine japonaise yenn cuisine yoo xam ne revisité naa ko xool lan moo xew ci dëkk yooyu daal pour dolli ko ak li ñu am fii ci Sénégal ak cuisine européenne aussi. soxna si dañ la doon laaj rek idée bi fan la jógee. waaw idée bi nag mi ngi jóge ci benn matière bu ñuy wax gestion de projet en 2014 bi may def sama licence dañu waxoon ku nekk na indi benn projet professionnel boo xam ne yow yaa koy bindal sa bopp ci laa ne pourquoi pas un grand restaurant à Touba bi ma defee projet bi ça a marché macha allah ma jël meilleure note bi ñu may ma ci 18 je me rappelle mu nekk note bu nga ne professeur bi woo ma ne ma lii de xaw ma da nga doon foo wala déet mais projet bi ak démarche bi ak ni nga defee étude bi macha allah lii boo ko jàppee dina jàll. foofu la projet bi juddoo nag ci banc université Gaston Berger fi la projet bi juddoo. comme andi gi Touba moom yomboon na ci yow wala. waa indi gi Touba bi ma koy bind man naka jekk rek dama ne woon Touba rek la sëriñ bi ñaanoon ca Matlabul Fawzayni daal mi ngi am sax waaye dafa jot mu gën a am te ñun ay sëtam war nañoo bokk ci ñi koy jëmmal mooy lii daal duma ko ubbi fenn ndax Ndakaaru am nay restaurant Ndakaaru am nay cafétéria waaye man lii daal Touba gi laa koy ubbi ndaxam sax am na anecdote bu ma leen ci nettali benn jour sama ay collègues toogoon nañ ku nekk di wax sa projet professionnel lan nga bëgg a def ci lan nga bëgg a investir mais bi ma leen expliqué ba pare ñu ne ma madame Mbacké ton projet là nous intéresse et toi tu es ici à Dakar tu travailles ici c'est plus proche pourquoi ne pas faire cela à Dakar comme ça mu jege sa liggéey ma ne leen déedéet Touba rek ñu ne ma est-ce que dinañ ko xam est-ce que prix bi est-ce que coût yi ak li nga ci mën a def ma ne leen Touba dañoo bëgg lu baax ñu bëgg lu baax lañ dañ koy xam nga leen koy wan nànk-nànk rek et puis nga koy adapté wu ci ñoom seen nekkin ak seen doxalin seen aada ak ni ñu ko bëggee nga di leen ko defal noonu moo tax restaurant ba teg nañ fa paanu raxasu ku bëgg da ngay toog ci suuf nga lekk ci mais indi gi metti woon nañu bari découragé woon nañu ci pas pour nous décourager carrément mais pour ragal ne est-ce que affaire bi dina marché Touba mais ñu wax ne waruñoo toog ba nangam mendi wala nangam beneen façon ñëw ci dëkk ba di ko fi indi kon lépp te sama papa dafa doon wax naan yéen ñi nga xam ne dañoo xam seeni ndey xam seeni baay ngeen dëkk ci biir dëkk bi yéen a war a def pension ndax mag ñi noonu lañ koy tuddee pension loolu daal moo ñu ci dugal li ci jiitu nag mooy amour ak passion bi nga xam ne am nañ ko ci togg dëgg la. ndax am na ñu la teg loxo.
waaw sama famille d'abord ndax boo déggoo sama biir wax nee naa la depuis 2014 lañ bind projet bi mais c'était pas facile pour ñu ñëw rek def ko amoon na tuuti difficulté pourquoi faire cela mais comme y a plus de ce métier lu nit bëgg di ko def jiital ci mbëgg gi def te yàlla tax amour bu sincère bi bëgg affaire bi rek donc amatul benn problème parce que Mbacke yi dañuy liggéey macha allah te yàgg na soxna Muslim Mbacke bu Serigne Touba bokk ak Cheikh Murtada liir naa keroog bi magalam gi dellusee yu bari yoo xam ne ay machine wal yu bari yoo xam ne moo ko njëkk a def donc fi Mbacke ñi ngi defar ay café di ko importer ñi ngi defar ay cere lay ñi ngi defar lu nekk ñi ngi ci lépp loo xam ne rek dinañ ci mën a daan seen doole dimbali ci ndaxte am na taalibe yoo xam ne dañ lay mosal waaye am na taalibe yoo xam ne dañuy moslu si ñi war a moslu si nag te yaakaar ci yow ñooñu bu ñëwee il faut nga am foo leen war a taxawoo donc war a mën a taxaw sa bopp doo xaar kese ci addiye yi loolu moo tax waaw. ba tax na man la leen Mbacke yi moo fa dëgg yàlla bu ñëpp defee ne moom rek réew mi dina jëm kanam di ci lancé waale après rek di wax suñu Moustapha Mbacke moomu borom GP bi nee naa borom diwlin bu baax boobu di Binta na ko ñëpp di toggee tamit nee na kenn du Binta daal ci mim réew. wax lu ma frappé balay sama ca ngay danga ni restaurant bi dama waroon nañ njëkk teel a ñëw balaa kenn di ñëw ku sant Mbenn wala leneen di ñëw nga ñëw ni Mbacke laa sant waroon a xaar addiye te boo toogoon ñu jox la ko nga ni damay def lii di ko ubbi looloot marqué nga ma ci waaye li may laaj mooy soxna si ban année la def école ban année. ban année laa def école. waaw man maa ngi inscrire en 1997 laa dugg école en 2017 laa am sama master 2 donc le tout boo ko boolee def naa 20 ans yoo xam ne def naa ko Saint-Louis di jàng waaw. ban année nga mariage. maa ngi marié en 2007 laa marié. parce que bi ngay inauguré Best Foot dama dégg nga ni bi ma sama borom kër di jël xale bu tuuti laa loolu nga wax nga am jom loolu teel a dugg ci sëy bi nga ci duggee di jàng am maanaam personnalité ba ubbi lu toll nii ci dëkk bi kon xam na ni yow bi ngay jàng ku ko fonkoon nga te ku respecté woon nga sa bopp nga macha allah yaaram ndax lii bi nga ñëwee ubbi ko li ma ci gën a marqué dama jàppoon ni da ngay indaale ñu jóge Dakar mais. bi ma ñëwee ci restaurant bi ñu fekk man ñu bari xam naa leen te fii ci dëkk Sëñ Tuubaa bi sama am la ñu juddoo looloo ma gën a frappé loolu pourquoi pas jëloo ñu dëkk Dakar nga ñëw ba ci dëkk bi nga ko defee jël fi ay nit ñu fi liggéey. loolu xam nga li wolof di wax naan kuy xalam di ca jaayu barke ba yaay borom ndax boo nee da ngay ñëw dund ci dëkk bi dundal dëkk bi jël ñoo xam ne ñëpp da nga leen jëlee bitim réew wala ci biti dëkk bi jàppale woo daal waa dëkk bi moo tax ndaxam sax am na ñu jëlee Dakar ay professionnels yu ànd ak ñun accompagner di liggéey ak ñun mais taxul ñu bari ñooñu kenn rek lañ ci waaye ñeneen ñi ci des équipe bi yëpp li nga xam ne ñoo xam ne am nañ ay expérience nekkoon ci biir dëkk bi ak koo xam ne bitim réew la nekkoon moom tamit indaale ay diplôme am ñëw pare pour ñu liggéey ak ñoo xam ne tamit ay soutien de famille lañ ay père de famille lañ ay mère de famille lañ pare pour ànd ak ñun ñëpp ñu nekk ci biir Best Food toll nañ ci 12 employés yoo xam ne ña nga fa nekk di fa daan seen doole waaw mais 10 yi yëpp ci biir dëkk bi la ñu dëkk 2 yi rek ñoo jóge na Dakar. macha allah li nga def de buñ ci amoon 10 rek buñ ko ci amoon kon dëkk bi jeunes yi kenn du taxawal te loolu dafa doon lu rafet may laaj que ni tey jii Best Food restaurant bi bu ñu soxla woon DRG bi comme ni nga ñëw ci mariage tey ñu fekk la ci ñu ngi la fekk ci mariage bu mag fii nga xam ne moo jàkkaarloog sa kër baay waajur bu baax wi sëñ Moussa yàlla na fi yàgg te wér ñu doon laaj ba xam ku ko soxla soxna si Fouta Dakar région 14 régions yëpp daal ku la soxla ndax da nga déplacé wu. incha allahu rabbi Best Food fépp lay déplacé wu ndax incha allah am nañ yéene Best Food Thiès Best Food Dakar comme ni nga xamee ne société bu mag boobu nga xam ne sama référence lañ ci côté boobu mooy ki nga xam ne moom KFC jëmmal ko jaar fu metti ba agsi fii kon ñun tamit ñoo ngi xaar Best Food ci sous région bi ñoo ngi xaar Best Food fépp incha allah. wala sa bëri sëñ Mbacke maaram Best Food danañ ko dégg fu sori de koy sa bàyyi ñun sëñ Moussa Massamba nga ñëw fii ci sa dëkku maam bi def fi lii xam nga ne dinañ ko fa dégg fu sori. waaw soxna si ba tey rek suñ la doon laaj sa digganteeg sa borom kër loo koy wax. waaw sama borom kër maa ngi koy sant di ko gërëm ndax moo ma jàppale wax dëgg yàlla moo ma jàppale ci lii yëpp yombal lépp daal macha allah ci étudier ci lépp rek comme ni ma ko waxee woon ca inauguration ba rek. lépp nañ ko wuy si doomu dëkk bi la nee naa leen maama moom dëkk bi fii lu mu fi def rek da ko fee war a def ndax su toogoon rek di laaj àddee ñu jox ko Mbacke Balla waaye dafa bëgg a jëfandikoo ñaqam moo ko gënal te ku ko ci fekki rek fekk ko si maanaam bërëb bi ku ko gis rek xam na set na sell na neex na macha allah. dañuy waaja nag jeexal ndax ñi ngi ci mariage bi te damay ragal marié bi dugg si waat dafa am koo doon sant bi ngay ubbi resto bi di ko sant bay tuur xéewal
kooku dama fàtte tur bi te nga ni dafa jàpp sam njàng jàpp sa lépp daal ba bi nga egsee nii kan la. kooku mooy Abdoulaye Racine Senghor mooy directeur monument de la Renaissance kooku moo def ci man lépp xam naa xéwal yi moom parce que bu ma ko tuurloo waat tey kooku dafa nekk koo xam ne CM2 bi ma amee diplôme entrée en sixième la ma jëloon en charge sama ay fournitures ak lépp lu war ci man ba master 2 bi ma koy am UGB lépp sama jàng lépp moo ko fay nee naa la ci ay kaye ak ay bic ak sac ordinateur la tàmbalee ci man ba fii may waxee ak yow nga xam ne man maa ko war a teral mënatuma ko defal dara lu mu amul woon xanaa delloowaat ko mu ziyaare ji baytullaahil xaraam mais dafay yëkkati ba léegi soom yu dëgër di ba ko jox ndax jël ma def ma doomi boppam sam papa sëñ Moustapha Massamba boole ma ak moom muy Abdoulaye Racine Senghor maa ngi koy ñaanal bu baax tey sàkku ngeen ñaanalal ma ko. kon bu ko defee dinañ jox wali mu tëj macha allah doomu dëkk baa ngi nii di sëtub Serigne Touba waaye sa maam la mu ñaanoon lépp ñëw na ci dëkkam bii ndax foo dox restaurant yi ngay fa kastaloo man fi ne nii dama daan nekk Dakar lu bari waaye dematuma fa ndax bu ma nekkee sama kër restaurant bi bés fut soriwu ma damay ñëw Galayaabe ba benn heure bi macha allah jus bu baax qualité wala lekk bu baax gis naa fa xeetu ginaaru olof yoo xam ni loolu man musta am ndax xam naa ni lu ñuy commande la parce que ginaaru olof xam naa ko waaye ginaaru olof yooyu man musuma ko gis ci réew mi seen xeetu plat ay KFC yi dafa raar te macha allah resto nag mën na riis lool waaye lekk nga du neex waaye resto bi dafa riche ba pare li may wax nii sama xol la jóge waaye dafa riche ba pare neex macha allah yàlla nga dem ba bés fut raw KFC ñu ngi koy dégg fu sori kon maa ngi nuyu Serigne Moustapha macha allah sama xarit boobu borom nee naa la yónni ma fépp waaye borom diw Binta bi ak sëñ Abdou Karim ak Serigne Fallou macha allah kon kontaan naan balay sax ci restaurant ba la ñu jógee na ñëpp ñëw. waaw macha allah léegi bu ko defee tëjal mu remercier ñi bëgg a sant ñu ngi nuy soxna Asi Mbàkke nag mu sëñ Bass Xaadim Awa Ba soxna Asi di jigéen gu baax mbokk moom ndey ak baay jàppale ko lool gis nga sànq bi nu demee ci restaurant bi moo indi bagage yi yàpp ko ci otoom moom it di ko baax di ko am valeur di ko am personnalité kon jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf comme ni nga ko waxee rek yaakaar naa ne gàtt na waaye neex na. jëlee nañ fi lu bare ku ko seetaan di nga kontaan lool waaw di gërëm rek soxna Daba Mbacke moo jaar fii ci clinique bi rek dama demal te ñëw waaw kontaan naa bu baax a baax maquillage bi Awa Ndiaye moo si jaar mi ngi foofu ci corniche daara rek ku bëgg mu defal la lu rafet macha allah lu rafet rek lay def sant naa gërëm naa ñëpp comme ni ma koy waxee rek sant sama yaay nee naa la Diouf Samb lii lépp yow la sant naa ñëpp sëñ Moustapha Mbacke borom yónni ma fépp diwlin bi borom diwlin bu baax bi nee naa la diwlin Binta mi ngi toj dëkk bi macha allah sant nañ gërëm nañ ñëpp ba beneen yoon incha allah beneen numéro ñi bàyyi soxna si nag mu tàggoo. maa ngi leen di remercier yéen waa SMS Actu ci déplacement ak dérangement bi ngeen def ñëw fekk si ma ci restaurant bi ensuite ngeen fekk si ma fi nga xam ne fi laa doon traité kontaan naa ci yéen tamit yàlla na seen site bi ñu dégg ko fépp ci àddina maa ngi remercier sama famille ci soutenance bi nga xam ne soutenir nañ ma ko maa ngi remercier ki ma amoon lu dul moom muy sama rak fu ma taxaw fekk na ma fa lu ma xewle moo fay jiitu moo fay mujj mooy soxna Asietou Mbacke Moustapha Massamba maa ngi koy sant di ko gërëm di sant soxna Ami di sant nag beral cant Cheikh Moustapha Massamba ci nim ma taxawoo yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér yàlla na fanam wi du doj sant naa ñëpp di remercier sama clients yi ñi ngi dégg Best Food ndànk-ndànk ñi ngi ñëw macha allah anniversaire mariage baptême cérémonie religieuse dañuy def livraison à domicile livraison au bureau yooyu yëpp macha allah ñoo ngi leen di woo daal ñu gën a ñëw découvrir les produits de Best Food.